wax nit ñi mooy nañu ressaisir war kenn ku ci nekk. xam ni du yi nga foog moo lay rendre heureux. yi nga foog ni jàpp ni moom moo tax li nga foog ni mooy sa problème du sa problème. dafa est-ce que réellement yi nga jàpp ni mooy sa problème mooy sa problème. parce que mën nga jàpp ni sa problème mooy il faut que ma am kër nga am kër gis ni tey nga gën a xiif. nga am oto gis ni tey nga gën a sonn. nga gis am lu nekk nga gis ni tey nga gën a soxla lu nekk tey nga gën a nekk ci fitna. ba ngay nekk pauvre ba nga yorugoon dara nga ëppoon stabilité boobu nga gën a serein. donc y a quelque chose qui ne va pas. c'est quoi le problème. donc nit ki dafa jaaru mu defaat loolu jàngataat àddina xoolaat àddina beneen bët. xoolaat àddina sama existence ban sens la dund gi pour lan la àddina lan moo fi nekk y a rien da ngay passer un moment disparaître. si vous me permettez une minute rek. par exemple que da nga jàng ba am 30 ans soog am liggéey. jàng bi nga génnee nekk ingénieur am 30 ans soog am liggéey damay jox benn kii pour nit jàngat ci àddina quoi mooy lan. bi nga amee 30 ans am liggéey commencé di fayee ko 1 million par mois ñu la voilà léegi nag yow amagoo kër de nga ni si wax nga dëgg de nga dem banque leb 10 millions pour jënd benn terrain nga leb 10 millions war ko fay 5 ans 6 ans. nga nekk ñu takk sa biir dootoo lekk parce que 400 000 lañ lay dagg par mois 600 000 yi moom mooy passe ak dépasse ci la mën a yem. du ko mën a passé léegi da nga takk sa biir doo dund doo lekk bu baax doo noos quoi doo dund. parce que da ngay fay banque ngay fay 10 ans ba fay banque bi 5 ans. après lebaat beneen 10 millions pour tabax kër gi. nga commencé waat takkaat sa biir nekkaat ci loolu pendant encore 6 ans. mu nekk 42 ans ñaari 6 ans yi. nga soog a am kër gi pare ñu la yow sa waay amagoo oto nga ne wax nga dëgg de nga dem lebaat beneen 10 millions jëndewaat ko oto. dawaat beneen 5 ans fay ko. mu nekk 42 ans plus 5 ans. 37 ans. nga nekk mu am 37 ans ñu ne waaye léegi nag am nga kër goo dëkk mais yow boo retraité looy dem amuloo lekk yow da nga war a am beneen kër booy luwee nga ne wax nga dëgg de nga delluwaat ca banque bi lebaat beneen 10 millions. fayaat ko encore 5 ans. gis nga ba fay ko ba mu jeex nga lebaat beneen 10 millions tabax ko kër gi nag soo ko paree nga am léegi kër goo mën a luwee ñu ne sa jàngoom doom yi nga ne wax nga dëgg de nga yóbbu leen Europe fayat 10 ans encore mu nga fay loolu boo paree da ngay am 67 ans. nga dem retraite après toog am ay insuffisance rénale ay diabète ay cancer parce que stress bi nga doon dund pendant toutes ces années moo la jox ay feebar léegi da ngay toog nii rek tu n'as plus rien à faire gis nga amul benn sens bu ñëwee benn palaat la ñuy def ci ñaari jën non du ma lekk lii sama diabète bi non moytu ma suukar si non du ma lekk lii sama tension bi non si bugguma lekk yàpp guddi finalement ban dund bu neex moo fa am mënu toog noonu si y a rien léegi da ngay def nooy seetaan télé reer tëdd nelaw seetaan télé reer tëdd nelaw seetaan télé après quelque temps am nga jaay da ngay baagandi fële conteneur comprimé ngay teg di naan y a absolument rien dund moment booy dund bu neex existé wul. c'est pas vrai. c'est des illusions. le monde bi ñuy dund c'est ça n'existe pas. bu mu jar nit ki muy yàq dara. ne da nga toogaat jàngat gedd àddina boo bëggee am tawfeex ci àddina. àddina ci boppam moom ngay rejeté. d'accord ñu ko doon tous. dañuy dem ak tuuti suñu invité ci sujet bu am solo bi nga xam ne tey moom la ñu bëgg a waxtaanee sonal ñu bari muy li nga xam ne moo di stress. stress koo dégg rek danaan damaa stressé wu à la limite sax peut-être xamuñu lan mooy stress xamuñu lu koy causé te xamuñu lu ñuy def ba mën cee mucc du ci mën a am suñu chercheur baa ngi fi teew dañ koy laaj El Hadj première question bi lan mooy stress. macha allah maman. wax nga li nga xamante ni si question bu question boo xam ne moom la humanité bi posé. donc lan mooy stress c'est difficile. ñu jox la benn explication bu correcte ci définition bu claire si stress pratiquement amul. nu nekk lañ koy tuddee. en tout cas c'est des perturbations des agitations yoo xam dafay arrivé nit ki ci dundam nga xam day am ay cause. xam dafay jaxasoo mu jox ko nag ay angoisse ay anxiété ay post-traumatique n'est-ce pas toutes sortes de troubles psychiques yoo xam ne mën na ko atténuer en tout cas dooy am benn sentiment de malaise du am benn bien-être dootu am plaisir dootu am joie de vivre. donc c'est terrible. dafay tax nag day causer lu bare. loolu mooy li nga xamante ni si mooy stress en tout cas. mais aussi dafay am ay réactions chimiques yu muy provoquer si nit ki. parce que dafay tax ay changements ay feebar ay jàngoro ay yoo xam ne daf koy jur. dafay détruire société bi dafay détruire n'est-ce pas famille bi. dafay créer ay divorce papa yi dootul mën a yar doom yi dootul mën a yaru. njàng mi dootul baax dootul am concentration da ngay am trouble de la concentration. stable daal stabilité dootul amati. boo gisee trouble de la concentration Sénégal yëpp dañ ko am pratiquement mooy il sait pas écouter. d'accord xam nga Sénégal mënul déglu koo joxoon benn audio 1 minute daanaka sa audio bi dafa gudd. c'est-à-dire amatuñu sakina amatuñu sérénité dañ troublé wu donc mënatuñu teewlu mënatuñu taxaw déglu benn nit nga def benn discours pendant 5 minutes ñu déglu la. attentivement sans rien faire. on ne peut pas parce qu'ils sont perturbés. donc cause yooyu yëpp stress la mooy li nga xamante ni si moo tax donc scientifique yi dañuy wax ni moom vraiment mooy fléau bi ñu war a combattre. parce qu'en réalité mooy cause problème yëpp. mooy créer les conflits mooy indi feebar yi n'est-ce pas. moo tax dara mënutul sotti donc voilà.
stress Malcolm doy na waar de. parce que bu fekkee ni que ne lii lépp ci benn jëmm doomu aadama la war a mën a nekk. kooku mënul am stabilité ci boppam. te malheureusement tamit comme li ñu wax rek kenn mënul joxe benn définition bu exact ne. lii mooy stress. mais ginnaaw stress bi moom mi ngi fi. ñëpp jàpp nañ ne dañoo stressé wu. mais nan la ñuy def ba éviter ko. d'abord stress bi dafa bëri ay causes. ça dépend ci forme stress bi nga am. est-ce que cause bi c'est rationnel ou c'est pas rationnel. ce que j'appelle cause bu rationnelle. mooy loo xam ne am na explication bu rationnelle loo mën a expliquer je suis stressé parce que sama doom dafa feebar. donc c'est des cas yoo xam ni. c'est passager mën na ñëw un instant mu disparaître bu xale bi wéree stress bi disparaître. donc damay stressé parce que au ma dépasse suba damay stressé parce que sama doom dafa feebar parce que dama am problème sama jëkkër sama jabar waaye. donc yooyu ay cas la yoo xamante ni si mën na jàll mais dafa am yeneen forme stress yoo xam ni nekkul ci cadre yooyu am na ci yoo xamante ni si c'est ce qu'on appelle le stress occidental. loolu ay carence moo koy waral mooy nit ki il mange pas bien. dafay am ay carence dafay manqué ay vitamines dafay manqué fer dafay am ay carence en ferroprive dafay manqué magnésium ak calcium bu ko defee loolu tam dafa am benn forme stress bu nga ko jox dafay stressé te du xam pourquoi. am na benn forme stress boo xam ne moom laay tuddee les carences spirituelles c'est-à-dire nit ki dafa manqué jaamu yàlla tuuti. am du zikr du def affaire yu mel noonu du julli et cetera wala yooyu daf koy négligé. yooyu tamit bu ko defee ruux gi dafay tiim dafay suye dafay taq yooyu nag dafay nekk ay parasites yoo xam ni daf koy remonter à la surface c'est ce qu'on appelle les ondes cérébrales ou l'énergie négative en tout cas dañuy gis ci cerveau nit ki ne am na ay ondes yu koy percuter yu koy perturber même yoo xam ne neurones yi nekk ci cerveau bi yooyu lay ciblé bu ñëwee daf koy perturber bu ko dóoree dafay agité wu day am benn décharge n'est-ce pas benn décharge négatif bu ciy dugg boo xam ne hormone bi dafay am tendance pour libérer wu waat ci décharge négatif boobu donc dafay génne sous forme d'hormone moom la ñuy wax l'hormone de stress moom la ñuy wax léegi cortisol bu ko defee cortisol yooyu nag dafay nekk ay toxines dafay nekk ay acidités yoo xam ni bu wàcce sa yaram da lay jox ay bouffées de chaleur ay palpitations ay carences en fer ay ballonnement di gluy metti di ginnaaw gi metti bopp bi di metti et cetera. mais stress moom garaaw na de lii lépp moo koy def. yëpp moo koy def ay cancer ay insuffisance yooyu yëpp stress daf koy joxe 80% sur les feebar yi nga ak dee yi nga gis stress moo ko causé l'épicentre du problème c'est le stress. moom mooy indi après jox lay feebar nga am ay infection tout le monde dafay joxe ay infection parce que acidité yooyu toxines yooyu cortisol yooyu sa yaram bi dafay créer infection yi dafay commencé moo tax nga am ballonnement yi sa di tuur ndox mel lu tàng ngay palpiter parce que da ngay manqué fer sa digg ginnaaw gi métti bopp yi sa bët di fulu sa noppi di riir tout ça stress moo koy causé daf lay jox ay insuffisance cardiaque et insuffisance rénale mën na la ko jox également donc c'est très très dangereux et sous forme d'onde la parce que yow mbaa stressé woo non stress je veux pas dire que je suis kii kay mi ngi menacé sama métier. mais dafa wax tamit lu am solo. en tout cas il m'a plongé dans un océan boo xam ne xam nga. da nga cumuler da nga boole étapes yu bëri sax. mooy aspect bi nga xam ne c'est métaphysique. mooy l'âme. ak li nga xam ne c'est biologique. mooy jëmm ji réaction chimique yi. ak li nga xam ne c'est rationnel muy la société. donc ñett yi ñooy composé wu pour que nit ki am ay réactions. mais li ki gën a am importance li nga xam ne mooy le vivant mooy liy dund mooy ruux bi nga wax. c'est vrai. mais nit ruuxam ñaari produit la. ruux la ak nafs ñaari énergie la. ñaari énergie yooyu mooy ruux. bii mooy communiquer ak yàlla directement muy ruux bi nafs bi mooy communiquer avec le monde extérieur. pour mën a savourer les délices de ce monde. ndax fokk nga am nafs mooy interpréter ruux bi les informations yi nga xam ne mooy tukkee à l'extérieur. mais information yi nga xam ne mooy tukkee ci yàlla. ci ruux gi lay jàll. ruux gi nafs bi moo koy interpréter pour que nit ki mën a am conscience ci loolu. c'est pourquoi ñu lay wax une conscience consciente et une conscience sur la subconscience. xam nga nit. da ngay dégg nit leen dama am ñaari xel sama xel mu baax ma xel mu bon en réalité nit amul ñaari xel benn xel mais sa nafs sa ruux mu nekk benn tiraillement ñoom ñaar ñoo manifesté wu ci nit nafs moo xam les plaisirs kër gu rafet oto yi tool yi nag yi doom yi nafs moo ko xam mais ruux yàlla rek la xam xamul leneen moo tax ñu naan bul topp sa nafs moo tax ñu ne bul topp sa nafs léegi nag bu fekkee ne nag ruux bi du tilim mais dafay lompañ bu fekkee nit ki dundalu ko alimenté wu ko ci leeru yàlla ruux gi dafay xiif bu ko defee dootul am énergie
énergie mystique. bu ko mën a dimbali mu mën a nekk à la hauteur de ces petits détails yi nga xam ne koy gis. bu fekkee ne ruux gi dafa lompañ. nit ki day bëgg àddina day bëgg alal. daf koy bëgg bu infini du doyal. bu nekkee ruux gi dafa lompañ dara mënatu ko satisfaire. parce que bakkan rek lay dundee te bakkan àddina bi yëpp bu ñu ko joxoon monde bi yëpp bu ñu ko joxoon doo am satisfaction. boobaa cause bi bu ko defee dafay nekk toujours ci perturbation parce que dundalul ruuxam ci leeru yàlla. wala boog mu dundal ko ci passion ou connaissance au moins. bu fekkee nag nafs bi. dafa tilim. parce que bàkkaar yi muy def. bu boobaa li koy nettoyé mooy leer yàlla yi jaare ci ruux gi. mooy indi benn lumière boo xam mooy dégager parasites yi nga xam ñoo nekk ci nafs bi ba tax nit ki nekk ko instable. léegi nag bu ko defee dafay da nga nekk am sakin dafay daal am stabilité. moo tax yàlla wax la ni la. ci zikr. ci tudd yàlla la xol di giifee. tout à fait. ci tudd yàlla. la xol di dale. ça veut dire yàlla la xol di dalee. exactement dañuy dem ñëwaat gën a yaatal til na képp ku ñuy seetaan mais man ma bëggoon ñu ñëw ci base bi ci source bi maanaam tey bi nga juree sa doom war kaa mën a éduquer jox ko éducation boo xamante ni la mooy tax dara du ko fëkk dara du ko yóbbu te li koy stressé du yomb. loolu ban méthode la parents yi war a utiliser. d'abord environnement social boobu. c'est compliqué parce que d'abord le stress est communicatif. bu fekkee ne yow parent bi da nga stress rek da nga koy wàcc say doom. loolu mooy première cause bi nga xam ni mooy détruire une famille. mooy stress su parent bi. njaboot gi la koy sippi. tey jii Sénégal xam nga américains yi sondage bi ñu def dañ ni. plus de 80% ci population mondiale bi c'est des déséquilibrés. ay dof rek. 80%. mais man Sénégal j'en suis sûr que ni 95% ci Sénégalais yi c'est des déséquilibrés. amu ci ko normal pratiquement. loolu c'est grave. ñëpp am ay troubles psychiques. ak agitation. mais schizophrénie. la schizophrénie moo ëpp ci Sénégalais yi. ñun ñëpp am ay frénésie. mooy merte kenn du leen def dara. xiir souvent ba jigéen wala góor. bu xëyee mer da ngay gis réaction yi gis mu jekk ci fóot commencé violence liggéey bool yi karaañ ci dëgg te mu évacuer ko ay wax ay saaga léegi bu gisu ko mu waxal day def ak liggéey ak force bu ko defee xale bu ko romb mu saagal et Modou damay nangam tax naa jàll fi yow faat yow donc xam nga ngeen waaye mais kii qu'est-ce qu'il y a nga romb ko ni ko sa musóor gi rek mu tàkk sa kaw wax la lu nekk xas la traité la du tout nom d'oiseau nag. ba pare soo ko féex. dem après toog benn place quelques instants day tëdd day fatigué sax day sonn parce que énergie bu bëri lay dégage. boo dee souvent day gis mu dem tëdd tuuti. jógaat ñëw après bu ñëw waxaat ak nit ñi normal comme si y avait rien quoi. bu ko defee dañu naan non kii dafa am rab. fekk dafa amul rab xoolal li tax ngay dee mooy ku ne day dund lii. waaw c'est ku ne da koy dund ku ne day gis. non doy na waar question de dund sax moment mais yàlla xam na ni. moo tax it suñu proverbe bu tey wala citation daal di wax ne que bëgg ñeex du ma tax a dëppoo ci lu tàng li gën a am solo olof jaay wax ko mooy que ne gis nga olof day wax ne lu yàgg lu nekk dëgg la ñenn ñi ne yàgg taxut a doon dëgg waaye ak lu ci mën a am sama maam da daan wax naan foo bañ a nelaw bu fa teg sa bopp. olof jaay ay waxam am na solo yenn yi bu ñu ko dëkkee di ko jëfee dinañu indil lu bëri parce que jëmul lu dul majambal ci kóllëre ak ci ay valeurs yoo xamante ne nii nit war na koo am. parce que dañuy wax ne sàmmal sa diggante ak nit yi pour que bu ëllëgee boo jàkkaarloog ñoom doo am gàcce olof Ndiaye ay waxam am na solo waaye yow loo ciy dolli. macha allah d'ailleurs ni proverbe bi sax yi ngeen génn yëpp dafa bëri. parce que je trouve que ni ci par benn rek doy na wala boog plutôt ñaar boog. parce que benn bu ci nekk c'est tellement important benn bu ci nekk rek débat benn bu ci nekk rek débat bu yaatu la. donc su wax pour nit ki peut-être mën si jàngat. doon na gënee su ma sañoon ngeen koy def par benn wala par ñaar. waaye gi man xëy na kilifa kenn du ko dagg. pour nga baaxee ñiy seetaan. en tant que chercheur. benn proverbe boo xamante ni si yow yaa ñu koy baaxalee ñu tasaare ko. yow yaa ci choisir bu la neex. bi la neex boobu la ñuy faram-fàcce. ci biir li mu wax. man proverbe bi ma leen jox mooy bi Albert Einstein wax. muy ban. dafa ma intéressé trop. chercheur daal chercheur lay bëgg rek. dama koy wax fu bëri. te su ma sañoon ñëpp def ci taxaw seetlu. li muy wax loolu léegi ça fait 100 ans presque. mu ne je crains le jour. te booba technologie yi amul. téléphone amul yëpp amul. mu ne je crains le jour moom Albert Einstein. je crains le jour où la technologie dépassera nos relations humaines. le monde aura une génération d'idiots.
maa ngi ragal bis bi nga xam après ne nag stress daal di toog. waaw foofu la stress. xam nga les idiots quand on est des idiots boo amee génération boo xam ne c'est nekk des idiots mais mooy monde boobu yàqu na fi ñu toll nii mooy xam-xam amatul ay dof ñooy dox ay nit yu gàtt xalaat xamuñu dara ay idioties ay excuse-moi le terme mais ay des choses yu ay bassesse rek la ñuy def te loolu ça se voit donc la médiocrité mooy installé wu waat te la médiocrité fu mu nekk mooy développement mënut fa am bien-être mënut fa am tawfeex mënut fa am parce que ak géttu ngeen balement mais boo jëloon tey ji ay gratte-ciel en diamant ngeen defal fleuve bi mu nekk fleuve bi nekk meew tamit te ay golo ngeen ko jox mais je suis désolé mais sëñ bi dund bu baax du fa am parce que ay golo rek ngeen ko jox donc liy dundal nit di lu mu am liy dundal nit mooy nit ki nga doon li nga doon ce que tu es vraiment spirituellement intellectuellement nga am beneen passion je crains le jour maa ngi ragal bis bi nga xam ni technologie bi dina dox ci suñuy diggante maanaam communication toog di waxtaan entre nous dootul am mu ne boobaa addina bi dina am génération boo xam ne ay idiots rek la ñuy doon parce que boobaa téléphone bi mooy nekk sa passion doo fay seetaan TikTok dugg xool kuy lëmbal nga xaaxataay avancé beneen yoon ba doon borom caay ñëw kex-kex ay conneries ngay dawal di ko xool def choc. médiocrité boobu dafay dem ba day dugg ci diine ji même diine ji dafay dem ba ay médiocrité la ñuy doon ustaas yi toog di wax waxi picc yi ay waa boo wàccee sa jabar bu ñëwee sa kuuraay vous vous rendez compte ci monde boobu la nekk maa ngi dégg keroog jour lettre xadri am benn kilifa bu mag bu ñu woowee Baye Demba Si ma koy nuyu sama sëriñ mu ne WhatsApp dafa niru ko WhatsApp mu ne léegi maanaam picc yi dañoo bëri ci tànt yi léegi WhatsApp dafay niru ak tuuti WhatsApp maanaam dañuy wër di sab maanaam nit yi dañuy sab xel li picc di sax ni bu ko dégg waay wallaay ndeysaan amul importance waay jamono soppeeku na donc wax bu am njëriñ du ci am finalement c'est ça donc kii boobu citation boobu lu ma gis la rôle réalisé wu la te peut-être xëy na bëggoon nit ñi bàyyi woon xel parce que les réseaux sociaux dafa waroon mën a jouer rôle defar parce que lépp ngi fi xam-xam mi ngi ca lépp ngi si mais ñoom ñi ko fabriqué ñi créé les réseaux sociaux ñoom ñoo ko bannir ñoo ko saaga. Est-ce que c'est pas le monde qui est stressé mais c'est le monde total effectivement monde bi yëpp parce que si le monde bu fekkee ni monde bi stressé wul doo publier lu bon mu gën a fës lool que bi nga publier lu baax mais effectivement parce que amuma passion wu xam-xam bugguma toog di xalaat ci yàlla bugguma recherche xam lu tax garab di sax lu tax picc di naaw pourquoi c'est-à-dire que mo forme xam-xam bu ma doon quand je te parle je veux pas dire que néewuma yàlla quoi parce que peut-être quand tu parles de yàlla c'est compliqué pour certains mais au moins nga bëgg xam-xam bu mu mën a doon da nga bëgg a xam pourquoi lan mooy musique pourquoi garab di sax lu tax picc di naaw nga am passion connaissance bëgg a nekk au-delà un peu mais yow ay bassas ngay dund lekk naan tëdd nelaw sëy mais mbaam yi tamit c'est également noonu la ñuy dundee donc nit liy def différence am ak moom mooy yéeg bi muy yéeg ci beneen hauteur ci connaissance ci xam-xam xam le pourquoi environnement bi ma nekk monde bi ma nekk lan la galaxie bi c'est quoi pourquoi l'univers sama dund bi pour lan la c'est lan mooy existence et cetera mais da ngay yéeg ci beneen niveau mais bu fekkee ni tey yow ay lëmbal ay Dakar ay mbaxal ma ay waaye kii fii yu ñàkk fulla yooyu mooy cette passion ñoom dañu wax ni nañu quitter les réseaux sociaux ñi ko créé laa la wax de ñi créé Facebook ñi créé réseaux sociaux yëpp noonu ñoo sur Netflix kenn ki mu ne je laisse pas je veux pas que mes neveux utilisent cette merde excuse-moi le terme mais noonu la ko utiliser cette merde ñoom seeni doom du ñu am téléphone du ñu am télévision zéro écran école yi ñu leen dugal ñu fay jàngee voile d'or lañ ko tuddee zéro écran zéro ordinateur zéro naturellement ca tradition bi la ñuy jàngale seen doom leen ba ñu bëgg a récupérer société boo xam ne il est perdu lii dafay déchirer les tissus sociaux donc ce qui veut dire que ni monde bi ñu nekk environnement ba waxu Einstein ba mu ñëw le jour où la technologie dépassera nos relations humaines le monde aura une génération d'idiots et une génération d'idiots une fois que mu installé wu c'est difficile c'est pourquoi il faut combattre la médiocrité il faut combattre la médiocrité donc télévision yi rajo yi dañoo waroon su ma ko amoon force bi damay imposer exiger par force télévision yi débat yu ridicule yooyu doon femme émission yi ñàkk fula yooyu doon femme waxtaan bu riche waxtaan bu intelligent waxtaan boo xam nit ñi dañuy jàngat sinon nga arrêté ko mais ay conneries nga excuse-moi terme je suis désolé mais ay ñàkk fula yoo xam ne kenn xamul lan la ci la nit ñi di yenn suba ba ngoon mais après ngay cultiver ay dof yu màgg ba xëy nekk ponkal taxaw si wet fekk bopp bi dafa vide xamul dara wallaay dëgg la nga commencé naan non pourquoi lii mais fekk xamul dara xamul lan mooy yar xamul la éducation xamul lan mooy yaru xamul sax lan mooy loolu qu'est-ce que ça veut dire donc nit ki da nga koy defar ñaar da nga koy jàngal da nga koy yar dafa am benn tubaab bu ma ñu toog di waxtaan mu ñëw fii vacances ñëw si banlieue bi mu ne ma je préfère ñëw pour la première fois en Afrique mais je préfère ñëw si banlieue bi parce que je veux apprendre nan la Sénégal yi dundee naturellement quoi ma ne ko donc yow loo fi jàngat donc di par rapport bi nga fi ñëw léegi mu ne ma je trouve que vous vivez ensemble nous on est ensemble mais on vit pas ensemble et c'est tellement important li ma wax dafa ma jàngal lu bëri ma ne ko mooy mu ne ma doo xam sax ku dëkk si kër gi ku fi dëkk vous partagez pratiquement tout vous partagez tout
donc vous vivez ensemble nous on est ensemble mais on vit pas ensemble ma ne ko effectivement ma ne ko parce que loolu boo gisee ñun dañu ko éduquer ma ne ko man bon ma ne ko sama papa du man rek lu jur quoi dama ko partagé ak ñeneen sama yaay dama koy partagé ak ñeneen ma ne ko néeg bi may fanaan dama ko doon partagé ak ñeneen lal bi may tëdd dama koy partagé ak ñeneen ma ne ko bool bi may lekkee dama koy partagé ak ñeneen ma ne ko benn doomu orange bu ma ko sama yaay joxe dafa naan ma partagé ko ak ñeneen ñi su ma ko bañee man tey nangu ma la ñuy waaw ma ne ko yow par contre peut-être que à 80% yow sa papa pour yow kese la quoi. yow rek la am si doom. sa papa pour toi seul. sa yaay pour yow kese sa chambre yow kese sa lit yow kese sa plat bi ngay lekkee. yow kese amul yóbbaale amul dara. waaw ma ne ko boo tàmmee loolu ma ne ko bu ñu la éduqué ci loolu. finalement bu ñu la joxoon 1000 mètres carrés nga dëkk fa. benn nit bu fa ñëw dugg ci kër gi rek da lay xatal. doo ko mën a supporter alors que isolé boobu nga isolé wu. daf lay couper daf lay jox benn forme stress. daf lay jox benn angoisse parce que dootoo am communication dootoo am ku lay mottali. mais tubaab yi ñuul yi am na tubaab yi ñuul yi. non dafa commencé ñu bokk bëggul gan ñoo nang leen tàggu. mu ne ma boo nee bëreet birib dib seen kër. wu coow am gis kanam yi changé. s'il te plaît mu ne ma quand même. mu ne ma d'accord mais quand même je vois que dafa bëri indiscipline. nit ñi yaruñu. ma ne ko c'est vrai. donc moom comme j'essaie de me défendre man tamit bon peut-être c'est pas honnête. mais quand même dama jéem a défendre suñu kii. on défend ses idées c'est bien. voilà ma ne ko d'accord bon peut-être ma ne ko loolu c'est vrai. ma ne ko parce que ñun peut-être xëy na jàngaluñu suñu doom quoi ni mu war a comporter woo. ma ne ko mais yéen tamit yaru leen seen doom. ma ne ko attention bul jàngal sa doom ak yar sa doom éduquer ko ak enseigner ko c'est différent. ma ne ko di ngeen jàngal sa doom nu muy comporté wu xale ma ne ko doom tubaab bu ñëw fi dégg bonjour est-ce que je peux m'asseoir ñu ko toogal mu soog a toog excuse-moi est-ce que je peux boire naan mu soog a naan. ñu ne ko xale bi dafa yaru mais boo waxee benn affaire bu ko déjà da lay wax sa papa. déedéet dana lay wax lu déplacé. dana la merde excuse-moi dana la merde. ma ne ko mais ñun doomu africain moom jàngaluñ ko nu muy comporté moom bu duggee day dugg rek yéeg ci kaw fauteuil jéggi nit ci jàll. ba cëppeelu fële mais boo ne ko hey ci biti yow da ngay gis mu am kersa ndaw. ma ne ko parce que tàggat nañ jikko ji. ci mu am kersa mu am respect. mais nag jàngaluñ ko nu muy comporté woo ma ne ko c'est ça la différence. donc on a besoin de seen éducation boobu mais yéen tamit vous avez besoin de ça. pour que ngeen am équilibré société bu équilibré donc c'est ça. tout à fait tout à fait voilà. waxtaan bi daal xam naa ni am na solo lool luñ ci mën a jàngatee tamit bëri na lool li ñuy wax daal moom moo si nekk. chaque jour parents yi dañu wax di xoolaat pour nu ñuy def parce que héritage bi gën a mag nekkul kër yi ngay bàyyi nekkul oto yi ngay bàyyi nekkul compte bancaire bi nga tëj ci banque bi bàyyi fa ay millions wala sax ay milliards. li gën a mag ci héritage mooy éducation bi ngay def ci sa ay doom. parce que loolu moo leen di topp bu nga fii nekk loolu moo leen di topp buñ fiy jógee maanaam ci béréb bu ñu mën a dem rek dañuy mën a dundee foofu noonu liñ naan mën naa dund ak jaan ci pax te dara du yëngu loolu dafay fekk nga am éducation de base te dañu ne kër gu ne tekk mag mu ne cell moom moo ko yore. maanaam tey jii nii lu mën a am lu waay am rek loolu lay joxe Malcolm tey boo bëggee yor sa doom day fekk yow nga am éducation de base déjà yow nga yaru yow nga xam naka nga mën a comporter woo ak nit yi loolu ngay transmettre ci xale bi donc nit ñi d'abord est-ce que duñu jéem a xoolaat seen toogaay comme li ñuy wax nga dugg sa ruq mën a kan nga xool li anormal ci yow parce que nit ki lépp mënul parfait loolu da nga koy d'accord mais nit aussi mën na yaraat boppam ay parents mën nañ koo yar am lu ñu raté ci éducation wam moom mu dem ba màgg xam ne société bi nii laa fi war a dundee mu dugg ruq mën a kanam mu yaraat boppam te foofu nag la ñu toll. effectivement loolu dafa laaj benn honnêteté bu extraordinaire c'est pas facile pour tout le monde. du ñëpp ko déjà kii dum dugg naan mën naa kon rek. déjà baax na jël na yoonu baax ba pare c'est parti. mais il faudra que boobaa mu am benn sincérité bañ a nëbbu boppam. nëbbu sa bopp mooy ma sentir loo xam ne juul mais dama koy étouffer ci sama biir xel. par exemple ma am benn kañaan gu ma traversé. ñu nga indi oto rek gaare ñu waaye kii mu tudd si Malcolm de moom oto bi rek première réaction bi ma njëkk a sentir. bu fekkee du lu neex rek mooy damay iñaan. et instant boobu naa ne mais attends damay iñaan. lu tax li naa ni waaw saa bi ñëwee oto bi moom dégguma ça veut dire que damay iñaan. pourquoi may iñaan. c'est une fois que ma reconnaître ko rek je suis guéri. ndeysaan gis nga en psychologie boo demoon consulter un psychanalyste ou n'importe qui bu la bëggee traiter d'abord il faut nga accepter say problèmes. que vous avez des problèmes. yow kat da ngay picoler yow mandikat nga. sulaar nga non man damay faral di non il faut que nga reconnaître. nga reconnaître effectivement dama am problème mënutuma si génn dama tàmm sàngara naankat la ok traitement bi soog a mën a démarrer mais tant que tu refuses que ni amuloo problème boobu doo si mës a génn donc il faudra que. est-ce que xam nga foofu moo nekk na problème mu sénégalais yu bëri. maanaam mën nañ la traiter d'hypocrite mais pour ñoom hypocrite ñu fekk na peut-être yow yaay hypocrite.
traité nit. mais c'est ça parce que dafay xam nga. yàllaa ngi wax ci nit ñi nga xam ni. dañuy jéem a tromper yàlla. mina naasi. dañu am na ci nit ñi ñoo xam ni man yaquluna amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin dañuy jéem a wax ni ñoom gëm nañu yàlla ak yonent ñoom gëmuñu yàlla. yuxaadi'uuna allaha walladina amanu dañuy jéem a tromper yàlla ak jullit yi. xam nga loolu bu ñu defee da nga mais tromper yàlla ñëpp xam nañ ni mënut a nekk. pourtant ñëpp xam nañ ni mais yàlla kenn mënu ko tromper pourtant yàlla nee na dañ may jéem a tromper ñoom. donc kon rëgal jël lan mooy jéem a tromper yàlla c'est quoi exactement yàlla nee na nit ñooñu dañ may jéem a tromper te ñëpp koo laaj mu la yàlla kenn mënu ko tromper. mais comment est-ce possible parce que nit ki amul conscience moom ci boppam ci li muy def parce que moo étouffé. intérieur am yëg-yëg bi mu am ci boppam bëggul mu apparaître bëggul mu feeñ ci moom. da koy jéem a naj ko gëmloo boppam leneen. ni non non man awma problème c'est-à-dire man su sama yoon ci oto ma na ko yàlla may jàmm na ràpp ak jàmm mais instant bu maa ngi am benn sentiment boo xam ne dama ko étouffé dama ko nëbbu à l'intérieur de moi-même bu ko defee dafay ko nit développé. muy boo tax yàlla ni ñoom seen xol ya moo feebar. wallaay. seen xol ya moo feebar. man nag comme nag mu reconnaître ni j'ai un problème damay ñaan. yàlla mu ne fazaadahumullahu marada ma bàyyi feebar ba développé. mi ngi noonu muy lu am solo muy lu am solo macha allah vraiment tey moom niveau bi dafa yéeg te on espère que ne ni ñu koy yëgee ñun ñii toog ci plateau bi am jàngat yu bëri yuñ ci def yéen ñu toog di ñu seetaan aussi noonu ngeen koy yëgee ba tax na dañuy dem jàll ci proverbe wala citation yi nga xam ne moom la ñuy tëjee émission bi tey nag ñu ne bëgg ñeex duma tax a dëppoo ci lu tàng mooy li ma wax sànq rek tëjee ko li nga xam ne mooy waxu olof bi bëgg ñeex duma tax a dëppoo ci lu tàng tey sama invité dama lay laaj yow jàngat ban nga am ci loolu noonu ak boo ko doon tekki noo koy tekkee. waaw man nag boo fi tudd ay affaire yu ñeex ak yooyu rek damay commencer j'espère que ay mun ay jaañee nag ay ñange nag yooyu. suñ ko carnivore la voilà bëgg ñeex du ma tax a dëppoo. cin lu tàng mooy. bëgg lépp lu mën a doon du tax nag ma dugg ci loo xam ne jaaduwul bëgg lépp lu mën a doon du tax nag ma jël ay risques yoo xam ni bëgg lépp lu mën a doon du tax nag ma jëf ñaaw téef dafay dellu ci cadre yëpp du tax ma def lii nag du tax ma wàccee sama bopp du tax ma doyadil du tax ma dugg ci lu graaw du tax ma def lu bon parce que dama bëgg lii rek non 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 donc bëgg ñeex du tax ma këppoo ci lu tàng mooy nit day doylu voilà mooy que am na loo xam ne du ma ko def ngir benn affaire bu ma bëgg rek jaral lu ma ko donc voilà je pense que c'est ça quoi waaw am na solo waxtaan bi nag amoon na solo lool El Hadji Madiambal Fall la ñu dalaloon tey nekk chercheur ñu doon waxtaanee li nga xam ne moom moo di stress nag doon problème boo xam ne comme ni ñu ko waxee rek dafa sonal askan bi moo tax tey ñu ne day doon yitte ci ñun pour ñu waxtaanee ko ci rayon de soleil ma àndoon ceeg Malcolm Legrand mais dama lay bàyyi nag El Hadji nga daal di tàggoo wax sa mot de la fin li ngay dénk askan bi pour ñu éviter stress après nag ñu jox leen dig daje rek xam naa beneen yoon li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li effectivement macha allah xam naa bu may wax rek li may wax nit ñi mooy nañu ressaisir war kenn ku ci nekk xam ni du yi nga foog moo lay rendre heureux yi nga foog ni jàpp ni moom a tax li nga foog ni mooy sa problème du sa problème dafa est-ce que réellement yi nga jàpp ni mooy sa problème parce que nga jàpp ni sa problème mooy il faut que ma am kër nga am kër gis ni tey nga gën a xiif nga am oto gis ni tey nga gën a sonn nga gis am lu nekk nga gis ni tey nga gën a soxla lu nekk tey nga gën a nekk ci fitna ba ngay nekk pauvre ba nga yorugu woon dara nga ëppoon stabilité boobu nga gën a serein donc y a quelque chose qui ne va pas c'est quoi le problème donc nit ki dafa jaaru mu defaat loolu jàngataat àddina xoolaat àddina beneen bët xoolaat àddina sama existence ban sens la dund gi pour lan la àddina lan moo fi nekk y a rien da ngay passer un moment disparaître si vous me permettez une minute rek par exemple que da nga jàng ba am 30 ans soog am liggéey jàng bi nga génnee nekk ingénieur am 30 ans soog am liggéey dama lay def benn téere pour nit jàngat ci àddina quoi mooy lan bi nga amee 30 ans am liggéey commencé di fayee ko 1 million par mois ñu la voilà léegi nag yow amagoo kër de nga ni si wax nga dëgg de nga dem banque leb 10 millions pour jënd benn terrain nga leb 10 millions war ko fay 5 ans 6 ans nga nekk ñu takk sa biir dootoo lekk parce que 400 000 lañ lay dagg par mois 600 000 yi moom mooy passe ak dépasse ci la mën a yem du ko mën a passé léegi da nga takk sa biir doo dund doo lekk bu baax doo noos quoi doo dund parce que da ngay fay banque ngay fay 10 ans ba fay banque bi 5 ans après lebaat beneen 10 millions pour tabax kër gi nga commencé waat takkaat sa biir nekkaat ci loolu pendant encore 6 ans mu nekk 42 ans ñaari 6 ans yi nga soog a am kër gi pare ñun la yow sa waay amagoo oto nga ne wax nga dëgg de nga dem lebaat beneen 10 millions jëndewaat ko oto dawaat beneen 5 ans fay ko mu nekk 42 ans plus 5 ans 37 ans nga nekk mu am 37 ans ñu ne waaye léegi nag am nga kër goo dëkk mais yow boo retraité looy dem amuloo lekk yow da nga war a am beneen kër booy luyee nga ne wax nga dëgg de nga delluwaat ca banque bi lebaat beneen 10 millions fayaat ko encore 5 ans gis nga mu ba fay ko ba mu jeex nga lebaat beneen 10 millions tabax ko kër gi nag soo ko paree nga am léegi kër goo mën a luyee ñu ne sa jàngoom doom yi nga ne wax nga dëgg de nga yóbbu leen Europe fayat 10 ans encore mu nga fay loolu boo paree da ngay am 67 ans
nga dem retraite après toog am ay insuffisance rénale ay diabète ay cancer parce que stress bi nga doon dund pendant toutes ces années moo la jox ay feebar léegi da ngay toog nii rek tu n'as plus rien à faire gis nga amul benn sens bu ñëwee benn palaat la ñuy def ci ñaari jën non du ma lekk lii sama diabète bi non moytu ma suukar si non du ma lekk lii sama tension bi non si bugguma lekk yàpp guddi finalement ban dund bu neex moo fa am mënu toog nooy si y a rien léegi da ngay def nooy seetaan télé reer tëdd nelaw seetaan télé reer tëdd nelaw seetaan télé après quelque temps am nga jaay da ngay bàggandi fële conteneur comprimé ngay teg di naan y a absolument rien dund moment booy dund bu neex existé wul c'est pas vrai c'est des illusions le monde bi ñuy dund c'est ça n'existe pas bu mu jar nit ki muy yàq dara ne da nga toogaat jàngat gedd àddina boo bëggee am tawfeex ci àddina àddina ci boppam moom ngay rejeté ñu ko doon tous soxla dund bu neex am na mais aljana muy lu am solo dund àddina gi ndax am na ci benn moment buy bànneex ci àddina existé wul dëgg la àdduna bu doo fexe ba mu doon kërug bànneex kërug fitna lay doon ba ngay dee mais boo ñu jox la 10 000 milliards ak loo mën a am ci àddina du doon kër gu neex fitna jafe-jafe am loolu li la neex ci sa jabar amoo lu la neex ci sa doom amoo lu la neex ci sa jëkkër kenn ku nekk am nga lu la naqari ca ñooñu bay ba nga yor 10 000 milliards yaa ngi loolu naqari loo mënul dara yaa ngi xol bu tàng da ngay feebar màgget dee foofu doon nga jëm ginnaaw su parce que nit ki boo xëyee di commencé di liggéey nga am 30 ans commencé di liggéey ñu lay fay 1 million par weer nga ne léegi naa takk sama biir pour mu am kër nga dem leb 10 millions foog nga takk sa biir pour am mën a am kër parce que da ngaa loué benn appartement di fay 250 000 dem leb banque 10 millions mun la 6 mois laa la koy dagg 6 ans laa la koy dagg nga ne ko waaw nga leb ko 10 millions jëndee ko terrain mu lay dagg 6 ans nga takk sa biir doo lekk doo naan nekk ci stress ndax sa li ngay yor matatul effectivement li ngay yor matatul bu 6 ans yi matee nga am 36 ans nga dem ne léegi naa lebaat beneen 10 millions pour tabax ko mu lebalaat la 10 millions ngay tabax kër ga takkaat sa biir ba léegi doo noos talagoo lekk talagoo noos parce que ba léegi yaa ngi ci fitne yaa ngi ci stress bu dégg bëccëg yaa ngi liggéey li nga yor matul ngay taqale nga defaat ci 6 ans fay ko kër ga soog a pare nga am 42 ans nga léegi nag yow boo retraité amatoo looy dunde foog nga ut geneen kër goo xam ne boo retraité li nga ciy fayeeku lu yaas moo lay dundal nga ne waaw nga dem lebaat beneen 10 millions jënd jiwaat beneen terrain mu toppaat la ko 6 ans nga am 48 ans nga lebaat beneen 10 millions pour tabax ko mu toppaat la ko 6 ans nga am 54 ans ñun la léegi nag am nga kër gooy loué boo pare waaye sa doom yi war a jàngi nag nga ne wax nga dëgg kay nga dem lebaat beneen 10 millions mu fayaat la ko 6 ans nga am 60 ans dem retraite jëlee ca feebaru diabète tension nangam sangam parce que stress bi nga dund pendant toutes ces années boo la jàpp ba finalement ay feebar la jural ay diabète ak ay suukar ak bu ñu la indilee yàpp nga ne non du ma ko lekk ndax sama diabète bi ndax tension bi ñu indi la pomme yeeg fruits yi nga ne non du ma ko lekk ndax sama suukar fi ñu indi la juróomi xobi salade nga yëy ko ak ñaari carotte naan 40 comprimés sédentaire dem tëdd nelaw ban moment ngay dund est-ce que am na fi lu fi jar déedéet ngay yàq say jikko par exemple si vous prenez le stress c'est quoi quand nit ki bu stressé dafay sécréter benn hormone bu ñuy wax cortisol cerveau bi mu di ko bu stressé rek cerveau bi day génnee benn hormone bu ñuy wax cortisol mais cortisol yooyu muy génnee c'est des acides en réalité c'est des toxines c'est pourquoi mu néfaste mu négatif pour la santé pourtant jógewul ci lu chimique mais mi ngi créé jóge ci benn pensée parce que c'est juste une pensée alors que benn pensée moo créé benn réaction chimique bu provoqué ay acides parce que pensée bi dafa négatif parce que da nga angoissé wu tout simplement donc on a besoin de donc nga am énergie bu positif pour que nga mën a am yaram bu positif waaw xam nga aujourd'hui tey gis nañ ni nit ñi am nañ lépp te tey la nit ñi gën a angoissé wu tey la nit ñi gën a stressé tey la nit ñi gën a nekk ci fitna tey la nit ñi gën a tiit te pourtant tey la ñu am lépp tey la ñu am ay immeuble gratte-ciel yu gudd ku nekk di dawal sa oto ku nekk yor sa téléphone portable kenn ku nekk yor sa téléviseur kenn ku nekk jaaxaan sa salon ci ay fauteuil ventilateur moo lay upp ndox bu sedd ngay naan soow mi dañ koy suukar bisaab bi dañ koy suukar vous vous rendez compte dañu beew ñun nit dañu beew parce que li nga am ni sa benn maam musu ko am barki de maa ngi koy wax ci ay pajaas lañu daan tëdd pajaas mooy nga jël booy xam naa ne xamuñu pajaas mooy nga jël ay xottu saako ceeb dajale ko ñaw ko ba mu nekk benn saako bu ngandee en quelque sorte bu am taayu matelas pajaas waaw voilà léegi nag nga dugal si ay ñax yii nag yi di lekk nga def si ñax ba mu fees del payaas moo tax ñuy wax paay voilà payaas ok d'accord baat bi foofu la jógee léegi nag bu ko defee nga ñaw ko mu tëj ko léegi mu nekk benn genre matelas nga def nga piqué ay bouton comme ni ngay def fauteuil yi canapé yi mu fixé ko nga rebord yi nii nga ceinture ko def ko benn genre lomb noonu mu mel ni matelas loolu lañ doon tëdd nelaw ba yandoor jóg fudd nekk à l'aise serein alors que tey ñu wutal la matelas bu nooy ventilateur de la ëpp te doo nelaw parce que tu es troublé te xamul pourquoi tu connais pas les causes tu n'es pas heureux tu te sens mal angoissé stressé te pourtant amul benn cause yaa ngi lekk xiifoo yaa ngi naan demoo police nekkoo en danger
pourquoi lu andi loolu. parce que sa naf dafa tilim sa ruux dafa dund ñaar yooyu rek la ñaar yooyu bu dundee rek léegi parasite yooyu bu dañee di nga am capacité wu yi la doon diis dootu la jëf nga installé na bu boobaa benn philosophie boo xam ne mooy tax yooyu yëpp dootu la metti c'est-à-dire la philosophie c'est très important parce que moo lay permettre xam nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dafa doon wax benn wax bu am solo kenn du muñee xel la ñuy muñee bu la waxee loolu da ngay jaaxle parce que man li may yëg ci sama xol laa ko yëg mu la noo sa xol doo ko muñee xel mi ngay muñee nga ne ko mais comment mais parce que dafa la bëgg a wax ni la lii tax li sa xol dootu la metti mooy philosophie bi nga am ci sa xel mooy ni nga xalaate ci loolu jàngat bi ngay jàngat événement. exactement dund bi ngay dund tawat. ni nga koy dundee ni nga koy xalaatee je vais te donner un exemple tey jii boo doxoon ci mbedd rek nga dégg nit ku la dab saaga la da nga wëlbati ko sa mère di xool kan moo ma saaga gestu gis ne ab dof la automatiquement mère bi day disparaître ah non dof la pourquoi pourtant saaga la bu nit bi ak bu dof yëpp saaga la mais le fait que vous avez dit que ni dof la moo tax métti wuute donc philosophie boobu la tey jii tamit nit tamit bu la saaga woon nga jàppee ne dof la rek du la metti tout simplement même philosophie boobu boo ko indee fii rek gis nga kon nekkul ni saaga bi nga muñ mais pensée bi moo tax métti wu la tout à fait li nga xalaatee moo tax li la doon métti wu la mais am na nooy xalaatee li gën a ñàkk fay da lay métti bon tey bal ma me poser la benn question qui n'a rien à voir cependant avec notre émission dama lay suivre toujours ma gis tu parles d'astronomie di benn xeetu xam-xam boo xam ne nii c'est tellement complexe ma lay gis nga koy wax ak beaucoup d'aisance tu parles d'astrophysique di wax ci physique quantique histoire yëpp ba ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis nga koy développer ci xeet ci amalin bu am importance tu parles de psychologie biologie di wax ci chimie ma gis la aussi ngay firi gént loolu ban université nga jàng yooyu xeet xam-xam waaw Elbadou question boobu mooy question bi nga xam ne c'est un peu parfois je le trouve un peu angoissant wala en tout cas question la boo xam dafa bëri lu ñu ma koy laaj trop nag wax dëgg yàlla chaque jour dañ ma koy laaj dama koy esquiver rek quoi mais dinaa ci wax parce que léeg-léeg xëy na bañ a wax bu la yàlla defalee mën nga wax ko sant la. oui ñàkk bi wax sax ça suscite en fait des curiosités. mu ngoog donc voilà wax ko léeg-léeg sant yàlla nga ci jublu. mais xëy na léeg-léeg réew mi ñëpp du ñu déggee noonu. te du sol suñu mbir. wax dëgg yàlla. ñun loolu su ma wax dama ne la Mawlaaya Cheikh El Hadji Abdoul Aziz moo ko def si man. est-ce que ci façon boo xam ni du direct ni yaqin. ci lu dul yaqin la. ci lu mel ni gént. di ki am na yu mu boole du ma bëgg dugg ci détail yooyu waaye am na yu mu boole riij ko ba mu nekk pat mu sexal ma ci ma lekk li ci des mu def ko ci seringue pikiir ma ko bi loolu amee ci laa commencé lu ma tiim comprendre ko lu ma déglu comprendre ko en profondeur am ci loo xam ne sax léeg-léeg damay tëdd ñu wax na ko dal fii gént ci laa ko mënee ak yeneen yu bare te du ma ubbi te benn téere gént te bu su ma la ci waxee sa gént dama lay wax ci biir gént gi li nga fàtte boo ma waxee sa gént li nga fàtte ci biir gént gi dama la koy wax li nga def ci fan yooyu dama la koy wax te li ma lay wax da nga koy gis te ñi may defal loolu ñoom xam nañ bu leen neex bu fekkoon tey dafa am loolu mën nañ too woote la ni la effectivement dama koy def direct ci télé nga wax si gént bi ma wax la kañ nga ko gént nga demee effectivement booba la amul dara loo ci yokk université wala non man CM2 la yam aw ma COP aw ma entrée en sixième musuma dem daara aw ma allo waay doy na waar au fait Cheikh bi loolu doy na waar yàlla baax na donc Mawlaay Cheikh El Hadji Abdoul Aziz li mu mën loolu ci gën a tuuti wallahi li mu mën loolu ci gën a tuuti radiyallahu taala anhu waaw l'être humain est un tout kenn mënul faj jëmm te fajoo ruux est-ce que laajul une médecine transversale xam nañu ne une médecine moderne di faje une médecine moderne moom mooy faj à partir en fait d'une demande ñu def rajo wala ñu def analyse wala ñu xool jox la ay garab nga naan mais la médecine bi ñuy wax la médecine qui est nu mu traité bi ñuy wax spirituelle boobu lu muy faj moom macha allah effectivement on a besoin de cette médecine à tous les niveaux pour nit ki mën a nekk nit ku équilibré parce que il faudra nga am benn équilibre chimique
Quand je parle d'équilibre, c'est-à-dire un équilibre physique. Parce que la physique, c'est de la chimie. C'est des réactions chimiques. Les maladies yi am ci feebaru nit ki ci jëmu nit ki c'est juste des provocations souvent ñaari formes la des carences ou des infections. Donc c'est des réactions chimiques. Mais aussi on a besoin benn santé boo xam ne c'est spirituel. mooy nga am benn équilibre moral psychologique spirituel. bu lay def ci yow benn sakina nga xam ne yu bëri di nga ci mën a évadé wu yu bëri di nga ko mën a teg fenn am moo lay jox benn philosophie boo xam ne mooy tax dara dootu la perturbé. mooy tax nga am sakina bi tax say réaction sa chimique mën a stable. Donc on a besoin de ça parce que en réalité loolu mooy machine bi mooy moteur bi nga xam ne mooy fonctionner nos réactions chimiques yi. énergie bi nga xam ne mooy provoquer loolu. bu fekkee ne énergie boobu dafa négatif wala dafa taq donc dafay générer dafay indi ci sa yaram n'est-ce pas ay messages ay informations négatives yoo xam ne dafay provoquer des réactions chimiques qui sont pas positifs. Par exemple si vous prenez le stress c'est quoi quand nit ki bu stressé dafay sécréter benn hormone bu ñuy wax cortisol cerveau bi mu di ko bu stressé rek cerveau bi day génnee benn hormone bu ñuy wax cortisol mais cortisol yooyu muy génnee c'est des acides en réalité c'est des toxines. C'est pourquoi mu néfaste mu négatif pour la santé. Pourtant jógewul ci lu chimique mais mi ngi créé jóge ci benn pensée parce que là c'est juste une pensée. Alors que benn pensée moo créé benn réaction chimique bu provoqué ay acides parce que pensée bi dafa négatif parce que da nga angoissé wu tout simplement. Donc on a besoin de donc nga am énergie bu positif pour que nga mën a am yaram bu positif. Ok en fait Cheikh bi une bonne santé spirituelle sax mooy lan est-ce que mooy dëddu àdduna. Une bonne santé spirituelle plusieurs domaines là. bis njëkk dëddu àdduna ce n'est pas tel qu'on le pense. dëddu àdduna nekkul nga soli sagar. wala ngay dundee mbaxal. du loolu mooy dëddu àdduna parce que yàlla nee na yu baax yi ñam yu lekk yeeg ñam yu baax yeeg yëpp pour yéen jullit yi la. yàlla créewul pomme ak banaan ba pare ni rek araamul kon donc pour yow jullit yi la. yàpp yeeg fruits yu neex yi mu créé pour yéen nit ñi la pour yéen jullit yi la terewul ko. ki yar bakkanam ba àgg ci niveau tere ko boppam nag baax na. waaye fait semblant ni damay dëddu lu àdduna ci sa biir xol dëddu ko loolu baaxul. donc dëddu àdduna nekkul ci ni ngay comporté wu mi ngi nekk ci li nga yëg ci li nga am. ak ci li nga ñàkk. li nga am ak li nga ñàkk yëg-yëg bi nga ci am. am na koo xamante ni si immeuble or la am mais yëgu ko. gisu ko. la fees bëtam du loolu. am na koo xamante ni si baraag la am mais baraag bi la fat ci xol bi. parce que kooku loolu lay dund kooku mooy ki bëgg àddina. donc bëgg-bëgg yi ngay am ci àddina bi dafay am fa benn philosophie bu muy àndal. mën nga construire parce que l'être humain daf ko soxla nga construire bâtiment bi construire salon bu yaatu bi su ko am oto bi parce que samay déplacement dama ko soxla parce que samay gan dama soxla espace bi mais ce n'est pas que ba da nga ko soxla tout simplement pour ce plaisir bopp mais di nga ko soxla pour am calme parfois pour nekk un peu n'est-ce pas ci benn sécurité lu ñu sécurité boo xam ne di nga mën a toog am sakina mën a concentré wu jublu def ci dara gis ko xam tabax bi defu ko pour am plaisir mais daf ko def pour mën a retirer wu pour mën a làqatu pour mën a wét magnifique. donc ce n'est pas bokkul ba tey ak di gis lu feeñu. ak di yëg loo gisul. bokkul ba tey. gisul la santé spirituelle bokkul ba tey ak. si la santé spirituelle dafa yaatu. dafa dugg ci domaine bu bëree. nit ki boo daf koy permettre. donc mooy am ay jikko yu positif d'abord. d'accord mooy yi nga xam ne baax yërmande ñeewante et cetera. d'accord bari na jikko yooyu bu ñëwee ci nit. parce que am na benn santé quelque part. spirituelle. mais aussi dina tax mu mën a connecté. dina facile connexion ak yàlla. moo tax dina tax mu am na ko xam partie boobu bu baaxee mooy tax nga mën a tëdd gént facilement gént yu leer luy xaw nga gis ko et cetera luy bëgg am sax nga yëg ko yu mel noonu. benn partie la ci benn santé spirituelle aussi également. ok mais dina. mais kan moo soxla une santé spirituelle lan mooy les symptômes yi wane ni nit ki. dafa soxla une santé spirituelle. oui parce que l'être humain aujourd'hui dama naan la kon population mondiale bi ñëpp ko soxla. en réalité tey population mondiale bi ñëpp soxla benn santé spirituelle. parce que li muy njëkk a def ci nit ki booy bien-être dootu ko am symptôme bi nga njëkk a gis mooy nit ki ak lu mu mën a am il se sent pas bien. il n'est pas heureux. il n'est pas satisfait. il n'est pas tranquille parce que tout simplement amul santé spirituellement dafay déstabiliser wu. day énervé tout le temps. du am satisfaction day angoissé wu tout le temps dafay gaaw a jaxasoo dafay gaaw a perturbé wu dafay gaaw a désaxé wu du am ay repères yu solides te lu bëri daf koy rëcc jaamu yàlla da koy diis dafay jafe ci moom zikr day jafe ci moom julli day diis ci moom jëf lu baax dafay dem ba dafay xaw a diis ci moom. donc yooyu yëpp ay symptômes la yoo xam ne mooy nit ki wérul spirituellement et puis il a besoin de ça pour que mu ruux gi moo feebar. Quel est le lien entre la santé physique
bu mujj feebar. la santé mentale xel mi jaxasoo wala xel mi jaxasoo. wala ki stressé. ak li ñu naan la santé spirituelle. lan mooy lien bi. waaw xam nga nit ki bu fekkee ne ruux parce que nit ñaari énergie la jëmm ji. enveloppe la yére la. du moom du nit ki c'est pas l'individu du jëmm ji jëmmu nit ki mooy nit ki. du cerveau wu nit ki mooy intelligence du cerveau wu nit mooy mémoire du cerveau wu nit mooy la pensée non non du cerveau wu nit mooy gis du cerveau mooy dégg du cerveau mooy xalaat du cerveau mooy xam-xam du cerveau mooy xel. cerveau n'est rien d'autre qu'une interprète benn interprète la buy interpréter les informations. L'être humain ñaari énergie la benn bi ruux la benn bi nafs la bii mooy ruux bi bii mooy nafs bi nag moo enveloppé ruux gi nekk ci biir nafs bi ëmb ko moo tax nit bu dee nelaw ruux bi nafs boobu mooy rocceeku bàyyi fa ruux gi moo tax du dee. waaye bu deewee ñaari pay génn moo tax mu inerte. dootul am benn activité cérébrale. mais bu fekkee nit ki dafay nelaw da ngay gis dafay continuer di am benn activité cérébrale cerveau bi day continuer di fonctionner. te pourtant yëgatul dara nekkatul il est inerte mais terewul mi ngi dund il n'est pas mort. gis nga donc nit nafs boobu ak ruux boobu mooy ñaari yi nga xamante ni si ñooy def l'être humain les sentiments yi muy am yëg-yëg yi bëgg bañ soxor kontaan mer et cetera yooyu yëpp mi ngi nekk ci nafs bi ruux bi moo xam mooy li koy lié ak yàlla parce que li ñuy wax nubuwa application boobu ñuy wax nubuwa nga xam moo ëmb énergie positive bi tax nit mën a bëgg yàlla mi ngi nekk ci ruux nekkul ci nafs ci ruux la nekk. moo tax ruux mu am capacité wu connecté ak yàlla information yi la yàlla di jox mi ngi koy jaaree ci ruux booy zikr leer ya cay tukkee ci ibadaat yi ngay def mi ngi ñëw ci sa ruux bu ñëw sa ruux nag ruux bi moo koy soog a jox nafs bi nekk nafs bu stable daal di set parce que daf koy balayer da koy raxas da koy nettoyer di dindi parasites yi nekk ci nafs bi bu ko defee nafs boobu day serein bu ko defee da ngay nekk nit ku posé ku lucide ku baax ku laabir ku mën a muñ ku yaatu da ngay attan mais bu fekkee nafs bi dafa tilim da ngay agité wu da ngay jaxasoo da ngay perturbé da ngay nerveux doo attan dara doo mën a supporter dara doo mën a muñ dara da ngay xat sans nga comprendre pourquoi da ngay stressé te du am cause. amul benn cause bu rationnelle boo mën a teg ni lii moo tax waral sama angoisse pourtant tu es angoissé tu es stressé et tu sais même pas pourquoi. donc ñaar yooyu moom ngay traité nafs bi dafay tilim mais ruux bi dafay lompañ ñoom ñaar bokkuñu ci kii dafay ay infection lay am da nga koy nettoyer kay antibiotique yu leer kii nag moom ay carence la am da nga koy alimenter mu dund. nas ruux bi da ay carence lay am da nga koy alimenter ci ay leeru yàlla ci jàngal xuraan ci zikr ci julli mu dund. nafs bi dafay tilim moom da nga koy nettoyer ak ay istixfaar ak yeneen forme jaamu yàlla boo xam pour mu dindi parasite ci nekk pour mu am équilibre bu ko defee nit ki dafay am benn équilibre spirituel léegi nag day am ay capacité yu énorme dafay mën a comprendre beaucoup de choses dafay mën lu bëree bëri te ñaar yooyu bokk na ci li ko gën a mën a liggéey jawharatul kamal ak salatul fatiha. magnifique c'est magnifique lan moo inspiré léegi humanité ci yaakaar gi ñu am ci médecine spirituelle xam ni wax dëgg yàlla mën na dara ci jëmmi doomi aadama bu tawat. waaw xam nga aujourd'hui tey gis nañ ni nit ñi am nañ lépp te tey la nit ñi gën a angoissé wu. tey la nit ñi gën a stressé tey la nit ñi gën a nekk ci fitna tey la nit ñi gën a tiit te pourtant tey la ñu am lépp. tey la ñu am ay immeuble gratte-ciel yu gudd ku nekk di dawal sa oto ku nekk yor sa téléphone portable kenn ku nekk yor sa téléviseur kenn ku nekk jaaxaan sa salon ci ay fauteuil ventilateur moo lay upp ndox bu sedd ngay naan soow mi dañ koy suukar bisaab bi dañ koy suukar vous vous rendez compte dañu beew ñun nit dañu beew parce que li nga am ni sa benn maam musu ko am barki de maa ngi koy wax ci ay pajaas lañu daan tëdd pajaas mooy nga jël booy xam naa ne xamuñu pajaas mooy nga jël ay xottu saako ceeb dajale ko ñaw ko ba mu nekk benn saako bu ngande en quelque sorte bu am taayu mat la pajaas waaw pajaas waaw voilà léegi nag nga dugal si ay ñax yii nag yi di lekk nga def si ñax ba mu fees del pajaas moo tax ñuy wax paay voilà pajaas ok d'accord baat bi foofu la jógee léegi nag bu ko defee nga ñaw ko mu tëj ko léegi mu nekk benn genre mat la nga def nga piqué ay bouton comme ni ngay def fauteuil yi canapé yi mu fixé ko nga rebord yi nii nga ceinture ko def ko benn genre noonu noonu mu mel ni mat la loolu lañ doon tëdd nelaw ba yandoor jóg fudd nekk à l'aise serein alors que tey ñu wutal la matelas bu nooy ventilateur de la ëpp te doo nelaw parce que tu es troublé te xamul pourquoi tu connais pas les causes tu n'es pas heureux tu te sens mal angoissé stressé te pourtant
amul benn cause yaa ngi lekk xiifoo yaa ngi naan ne demoo police nekkoo en danger. pourquoi. lu andi loolu. parce que sa nafs. dafa tilim sa ruux dafa dund. ñaar yooyu rek la ñaar yooyu bu dundee rek léegi parasite yooyu bu dañee di nga am capacité wu yi la doon diis dootu la def nga installé na bu boobaa benn philosophie boo xam ne mooy tax yooyu yëpp dootu la metti c'est-à-dire la philosophie si c'est très important parce que moo lay permettre xam nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dafa doon wax benn wax bu am solo. kenn du muñee xel la ñuy muñee. bu la waxee loolu da ngay jaaxle. parce que man li may yëg ci sama xol laa ko yëg. mu la noo sa xol doo ko muñee xel mi ngay muñee nga ne ko mais comment mais parce que dafa la bëgg a wax ni la. lii tax li sa xol dootu la metti mooy philosophie bi nga am ci sa xel. mooy ni nga xalaate ci loolu. jàngat bi ngay jàngat événement. exactement dund gi ngay dund tawat. ni nga koy dundee ni nga koy xalaatee je vais te donner un exemple. te ji boo doxoon ci mbedd rek nga dégg nit ku la dab saaga la. da nga wëlbati ko sa mer di xool kan moo ma saaga gerte gis ne ab dof la. automatiquement mer bi day disparaître. ah non dof la pourquoi pourtant saaga la bu nit bi ak bu dof yëpp saaga la. mais le fait que vous avez dit que ni dof la moo tax métti wul donc philosophie boobu la. te ji tamit nit tamit bu la saaga woon nga jàppee ne dof la rek du la metti tout simplement. même philosophie boobu boo ko indee fii rek gis nga kon nekkul ni saaga bi nga muñ. mais pensée bi moo tax méttiwu la. tout à fait li nga xalaatee moo tax li la doon méttiwu la. mais am na nooy xalaatee li gën a ñàkk fayda da lay métti. da lay déstabiliser. lu nit di gën a am une bonne santé spirituelle meilleure et sa santé mentale. luy jox nit boobu spiritualité yooyu garab fu ñu koy naanee. waaw xam nga ñaar yooyu feebar. muy nafs ak ruux ni ngay faje jëmm ju feebar noonu nga koy faje jëmm bu feebaree ñaari feebar jëmm feebar ñaar rek la mooy da nga am ay infection ñu jox la ay antibiotique wala da nga am ay carence ñu jox la ay vitamines. médecine spirituelle lan mooy ay antibiotique am. foofu lan mooy ay vitamines am. très bien loolu nag li nga xam ne moom mooy traité boobu mooy traité jëmm ji mais bi nga xam mooy traité nafs ak ruux bi moom tamit ay antibiotique la ak ay vitamines. antibiotique mooy dindi parasites yi nekk ci sa nafs bi vitamines yi mooy yi ngay compléter sa ruux pour que mu dund parce que ruux dañ koy alimenter rek du feebar loolu nag mooy jaamu yàlla yi nga gis xam nga yàlla li tax yàlla créé xeetu jaamu yàlla yu bëri yi am pourquoi yàlla julli rek mu nekk jaamu yàlla julli kese rek julli wala yàlla ni non koor rek mooy jaamu yàlla ñuy koor rek woor wala mu ne non aj Màkka rek mooy jaamu yàlla mais non daf la indil julli indil la aj Màkka indil la woor indil la zakat indil la sarax parce que indil la zikr parce que yooyu benn bu ci nekk dafa am benn maladie bu muy traité am benn carence bu muy complété wala mu am benn bactérie benn virus bu muy dindi ci sa nafs ak ci sa ruux. tout à fait. benn bu ci nekk dafa am liggéeyu boppam bu muy def ci nit ci ruuxam ak nafsam julli li muy def. koor du ko def. koor li muy def. zakat du ko def jàkka li muy def saraxe du ko def saraxe li muy def ainsi de suite ak Màkka du ko defee ba su nekk dafa am benn maladie boo xam ne loolu moo koy dindi naa la jox benn exemple gis nga boo gisee nit ku amul habitude jàkk am na benn feebar xol bu ko amee benn feebaru xol boo xam ne jàkk rek moo ko mën a dindi dugg ci jàkk di fa julli kese moo ko mën a dindi moo tax gis nga nit ki bu amee jàngoro yooyu ci xol bi bu duggee ci jàkk di julli mais ça est-ce que wopp gi wër na ci ñenn parce que gis naa ñoo am na ñoo xam ne nii saa ci jàkk yi lañ dëkk waaye léegi xam doole gis la dernière fois barki Demba Ndiaye ci biir jàkk nga gis ñuy xeex bay sànnante ay waaw néew ma la jàkk day faj feebar yëpp dama ne dafa am feebar boo xam ne jàkk da koy faj d'accord man ngaa bañ a am feebar boobu di dem jàkk am beneen feebar boo xam ne jàkk du ko faj feneen la koy faj d'accord léegi nag feebar bi nga xam ne jàkk moo koy dindi bu nit ki duggee ci biir jàkk li ngay gisee ni ci dafa am feebar boobu day gis ni day soupir day noyyi buy rukkoo daa day ànd benn day mel dafa am benn charge benn poids bu métti bu tegu ci kawam day gis mu def buy si da ngay si mu sigi xaw mel kuy onk souvent day yàkkamti génn jàkk parce que day sonn day yàkkamti pare mu génn instant boobu jàkk ji mi ngi koy traité di am lu muy dindi ci moom di am lu muy gratter benn tilim benn diis benn lëndëm bu muy dindi ci xolam dindi bi nga koy dindi moo koy jox souffrance boobu moo tax muy wonk noonu mais boo insister ci jàkk ji rek da ngay si mu jékki-jékki loolu disparaître ci moom li ndox mën a faj boo ko nanee yëg-yëg bi nga ci am ak li bisaab mën a def ci yow boo ko nanee yëg-yëg bi ngay am ban mystique moo nekk ci ndox rek. waaw xam nga ndox lu garaaw mooy ndox li gën a garaaw ci àddina bi mooy ndox. li gën a extraordinaire ci àddina bi je dis bien mooy ndox. mais li scientifique yi gën a ñàkk xam ci àddina bi mooy ndox. ndox mi ngay gis ni chaque jour mu nekk élément bi gën a abondant ci univers bi. gën a banal. scientifique yi nee nañ ndox xamuñ ci dara. li njëkk a jaaxal mooy ndox rek lan moo tax yàlla jël ndox ni mooy laabal xam nga bu nit ki amee sobe
dañ naan ko da ngay sangu set. waa ji bu demoon sangu junni paanu ndox ak saabu ba weex taal dañ naan ko laaboo foog nga sangu janaba. bu raxasee boppam raxas payam lépp ba mu set wecc ñëw taxaw dañ naan ko laaboo foog nga rangoo janaba. pourquoi loolu ban nu muy atteindre niveau boobu ba mën a dindi souillure boobu ça veut dire que ne tilim boobu nekkatul tilim chimique physique mais nafs la ruux la. léegi foog nga dindi ko te ndox moo ko mën a atteindre ndox moo mën a egg ci ruux. dindi mooy médicament bi koy faj. mooy médicament bi nga xam ni moom nga mën a utiliser ci jëmmu nit mu egg ci ruuxam ak ci nafsam. moo tax saafara bu ñu lay jox dañ koy sangook ndox du ñu la sangoo kook essence wala Coca-Cola. xam nga tey jii boo jëloon yooyu mënu ko. scientifique yi gis nañu ndox rek moo am capacité wu mën a yéeg te dara du ko yéegal boo xoolee garab ndox mooy ñëw jaar ci racines yi di yéeg ba ci xob ya. ba léegi xamuñu ban force mooy yéegal ndox xamuñu ko. gis nañu mur bi da ngay gis bu tawee nii ba taa. nga gis mur bi ndox bi di yéeg di tooy chaque jour nga gis mur bi di gën a yéeg ndox bi di yéeg ban force mooy yéegal ndox boobu xamuñu ko. d'ailleurs les analyses de docteur Emoto. que ni l'eau a une mémoire nee na ndox dafa am mémoire. ndox dafa am mémoire day denc xalaat te li nga ko wax noonu lay comporté woo dégg bu baax li ma lay wax. ni nga wax ndox mi laa wax. ndox mi loolu lay comporté woo maanaam ndox boo ci waxee wax bu négatif ndox bi day négatif boo ci waxee wax bu positif ndox bi day positif te loolu docteur Emoto daf ko vérifier physiquement dafa jël ndox mi gelé ko congelé ko ba mu congelé mu photographier les gels parce que ndox bi dafay def ay motifs ay gels yoo xamante ni si ay cristaux yoo xam dafay jël ay motifs yu rafet mais mu jël ndox yi nga xam daf koy jël toujours tëggal ko musique jouer ko benn musique ba pare soo ko congelé ndox bi jël beneen ndox bi wax ci ay wax yu négatif congelé ko toujours day fay gis ni cristaux yooyu muy créé yi motifs yi muy defee la ci musique bi day rafet ay fleurs yu naaj lay doon mais bii par contre day ñaaw mu jël ceeb tomb ko ñànkatang ak ndox jël ñaari boîte dugal ci benn bu nekk ceeb bi benn bi mu ñëw wax ci ndox bi wax bu ñaaw critiquer ko wax yu ñaaw tëf li tëj beneen bi mu ñëw wax ci wax yu rafet tagg ndox bi yaa rafet ñu wayal ko mu tëj ko ñu teg ñaari boîte yi une semaine après bu ñëwee day fekk ne bi nga xam dañ ci waxoon wax yu ñaaw dañu kukk yàqu mais ba ñu waxoon wax yu rafet day intact loolu ce n'est pas des magies ce n'est dara c'est quelque chose boo xam test boo xam bu ko defal sa bopp gis ko réel ndox pourquoi mu am cette capacité pourquoi mu nekk loo xamante ni si dafay am mémoire boobu li nga ko wax loolu lay conserver ndox moo am capacité wu mën a génnee gàncax ci biir suuf. boo ko doon arrosé essence du jóg boo ko doon arrosé gasoil du jóg boo ko doon arrosé Coca-Cola du jóg ndox rek moo am capacité wu génnee gàncax ci biir suuf. xoolal gàncax bii génn ci biir suuf ni mu fragile. loolu di génn gerte bi boo jiyee gerte yi génn yi di redressé wu di siggee ci sujjootam boobu di redressé wu ba taxaw nekk garab buy génn loolu boo ko ëffee sax mu dam te pourtant day toj ban bi génnee ko génn day gis mu xarban mu def ay fichir loo xam ne bu ñu fa suuloon yow mënoo génn amoo doole ju la génnee mais bant bu fragile boobu day toj ban bi génnee ko lan moo tax muy def loolu siggee ci sujjoot boobu parce que ndox mooy une pression de 400 bar ndox bi mooy provoquer benn pression de 400 bar boo xam ne mooy permettre tige boobu bu nooy bu fragile boobu mën a redresser wu toj ndox dex génn taxaw nekk garab cette force de cohésion boobu nga xam ne moo nekk ci ndox nga xam ne mooy permettre ndox mën loolu moo tax ndox am benn énergie bu ci nekk yàlla wax ni wa nazalna mina samaa'i maa'an mubarakan wa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid mooy génnee gàncax grain am pourquoi yàlla wax ci barkeel moo waaj moom ñoo barkeel wa nazalna mina samaa'i doyoon na pourquoi mu nekk ni mubarakan bu ñu barkeel ça veut dire que dafa am mu dolli ci biir ndox bi benn baat benn araf benn wax boo xam ne mooy représenter barke bi tax ndox mi mën a fleurir am na benn jardin ñu koy arrosé dañuy jël ndox bi ñu diviser tool bi benn tool bi la ñu diviser ko deux parties bi partie ndox bi ñu koy arrosé dañ koy musical arrosé ko benn partie Japon benn partie bi toolu pomme la benn partie bi ndox bi dañ koy jël ko arrosé ko noonu bi ñu quelque temps rapidement yi bi nga xam dañuy musical ndox bi bu garab yooyu dañu màgg ngand am fruit yu gand ba pare neex sucré gën a naat gën a neex gën a rëy ay doom gën a sucré mais ba léegi doom yi ndaw wow parce que ndox bi information bi ñu ko jox moo négatif est-ce que gis nga information bi ñu jox ndox moo tax yàlla wax na bu ñu barkeel ndox bi yàlla barkeel dafay tool bi ñu ko arrosé du ñu tool bi nga xam ne arrosé wuñ ko ndox bu mel noonu donc énergie boobu moo nekk ci ndox kàddu gi ngay wax ci ndox bi baat yi nga ci wax bi ngay jàpp bismillahi rahmaani rahim yéene moo ko sellal moo sellal ndox moo def ci ndox benn énergie boo xam ne day egg ci sa ruux laabal sa ruux
laabal sa ruux. fas yéene ki ngay fas yéene sangu set moo ko wuutaleeg yeneen. effectivement alam tara kayfa daraba allahu masalan kalimatan tayyibatan ka sajaratin tayyibatin asluha saabitu wa faruha fi sama dégg nga li yàlla wax. magnifique. xanaa gisuloo. xam nga kay alam tara bu ci duggee mooy lu physique la yàlla bëgg a wax. physiquement noo koy gisee. xanaa gisoo la wax alam tara kayfa daraba allahu masalan naka laa jëlee exemple ci kàddu gu rafet. xam nga bu ne woon rek daraba allahu masalan. jël naa exemple ci kàddu gu rafet boobu dafay nekk métaphore maanaam boobu mooy. jël lu rafet exemple mooy diwkat ba mu bëggee waa koñ bi jubóo dafa dem waxtaan ak ñoom. mais bii c'est direct da nga koy vérifier c'est palpable. alam tara la jiital. xanaa gisu leen. ça veut dire que li muy wax lu ñu war a mën a gis la mooy kàddu bu baax mën na créer lu positif. bien sûr loo xam ne physiquement dafay nekk. moo tax mu ne kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka sajaratin tayyibatin gis nga comme garab gi ñu arrosé pomme bi. xam maa lay wax ni la bi ñu arrosé ndox bu baax bi pomme bi dafa ni mu développé mu ne kaddu yooyu ñu ci dugal musique boobu ñu ko tëggal mooy kaddu mooy kalimatan tayyibatan yi nga xam ne ka sajaratin tayyibatin. mais yow yaa ngi ñuy fàttali kon Sëriñ Babacar Sy Mansour daf ñu jox ay garab yu ñu wéral. mais évidemment bi mu waxee ne nañu waxante ay kaddu yu rafet jëmale ci nit ñi. dama wax ni la thème boobu warul woon nekk thème mu gàmmu kese dafa war a nekk thème mondial. waxuma thème mu Sénégal. xawma thème boobu fu ko nit jëlee. waaye thème boobu xawma fu ko xalifa bi jëlee mais mooy thème bi addina bi soxla addina bi laa la wax. wax ju rafet wax ju ñaaw moo ko yàq moo provoqué lépp. wax ju rafet dafay def ci jaww ji. wax ju ñaaw moo indi guerre. lépp ngi départ ci kàddu yu ñaaw gis nga wax ju rafet. dafay créer ci jaww ji ci atmosphère bi benn paix stabilité benn jàmm joo xam ni da nga koy respirer di ko nooy yëg seen xol yi di fiix kàddu yu rafet da koy créer kàddu yu rafet day tax diggante yi neex te diggante yi bu rafetee te neex ñëpp am jàmm mais ki feebar mënul joxe kàddu bu rafet bu ñaaw rek la mën a joxe parce que il est malade parce que moom dafa négatif donc lu négatif rek la mën a joxe. c'est ça le problème donc on a besoin de traiter cette personne pour que mu mën a. voilà bien sûr. être relié à ce qui est maanaam soi-même. yow l'autre mooy nit ki. ak l'environnement ak yàlla man. dama tawat wala nit ki dafa tawat man ma war ko jàppale war ko dimbale won ko yoon bu mu war a jaar pour wér moom ci biir feebaram mu war a dund. ci biir environnement est-ce que nit dafa war a yàq environnement ak ci biir feebaram naka la war a mën a dundee yàlla. xam nga nit pour mu nekk nit foo ko dafay interagir rek l'environnement. ci lay mën a amee ay réactions. ci lay mën a amee ay sensations ay sentiments. ñu ngi tukkee ci loolu. dafay interagir. avec son environnement. yàlla li ñu bindee environnement bi ak nit ñoo bokk nature. moo tax nature bi. nit soxla ko. nature bi tamit soxla nit. ñoom ñooy defaral oxygène jox la nga génnee carbone jox ko. moom carbone la soxla moom garab gi yow oxygène nga soxla moom mu produire oxygène jox la yow nga produire carbone jox ko. donc da ngeen ça veut dire que da ngeen war a interagir. bien sûr. mais environnement boobu tamit mooy defar nit. xam nga environnement bi ñu dëkk tey du environnement wu nit. environnement de béton ay tali ay immeuble ay gratte-ciel ay lampes yu tàkk oto yu romb avion yu romb loolu du environnement bu baax dafay am une pollution sonore bu garaaw bu fay nekk boo xam ne dafay perturber jusqu'à l'âme dafay jaxase nit ba ci ruuxam dafay am benn ñoom seen yëpp lay provoquer dafay provoquer ay fréquences yoo xam ni dafay perturber nit ki xam nga tey jii ce qui est plus grave mooy les fréquences sonores que nous avons par exemple la nature dafa am benn fréquence de 432 hertz mooy la fréquence le sonore de la nature c'est 432 hertz 432 hertz yooyu picc yi sab garab yi mbaam yi ngaax fas yi ngexal lépp mi ngi émettre benn fréquence de 432 hertz moo tolloog li nafsi muy bakkanu nit muy sa nafs moo tax 432 hertz nekk loo xam dafay jox nit sakina daf koy positiver même sa réaction cellule ni ñuy fonctionner une fréquence de 432 hertz la moo tax bu nit ki di déglu musique gu 432 hertz dafay def ci moom benn dal day posé day lucide moo tax les Mozart musique yooyu nekkoon 432 hertz mais aujourd'hui tey ñi nga xam ne xam nañu loolu te nekk ay saay-saay dañoo jël musique bi yóbbu ko à 444 hertz yokk ko léegi nag bu eggee à ce niveau noonu fréquence boobu léegi dafay perturber nit ki daf koy angoisser daf koy agiter moo tax ñi génération bi da ngay gis ñi ciy déglu musique ñu ci bare dañuy gaaw a énervé
du ñu am sakina. La musique n'est pas harmonisée comme le Coran l'est, quoi. non musique boobu baaxul. musique bi ñuy produire noonu baaxul. xam nga boo waxuma musique dafa aram ah. dugguma ci cadre boobu quoi. aram na dagan waaye daal xam naa ne am na musique boo xam ne baaxul moom. musique 444 hertz moom dafay perturber nit. seytaane da ciy ànd dafay jaxase nit ki dootul am sakina dootul dal day gaaw a mer day gaaw a énervé wu day am trouble de la concentration. moo tax jeunesse bi duñu mën a déglu. Tout à fait. duñu mën a déglu. duñu am écoute. mënuñu teewlu dañuy yàkkamti dañuy énervé facilement parce que leen tegloo souvent mooy fréquence yi ñu nekk la fréquence su mbedd bi nii tali bi circulation bi ay 444 hertz la. moo tax les bruits de sonores de la circulation. facteur la bu grave sur le stress. Bien sûr. donc dafay jouer ci nit ki lu bëri léegi nag nit ki donc am bi dafa soxla. Ça se voit quand il y a en fait des bouchons gars yi génn seen oto yi taxaw di oui on se lance des pics saa yi toppal fi waay jógal fi waay. Effectivement parce qu'on est énervé. Effectivement. Oui. Ils s'énervent et puis c'est même pas pourquoi. Alors que xamuñu ni ils sont angoissés c'est-à-dire seen bopp yi dafay bëri ay ondes négatives. c'est des ondes négatives. yoo xamante ni si mooy envahir nit ki. bu defee palpitation bi xol bi day yokku léegi nag réaction yooyu nga xam ne mooy am ci moom loolu lay mujj feeñal finalement. Oui, mais ça, qu'est-ce qu'un soin spirituel? Un soin spirituel. La spiritualité doit être, n'est-ce pas, un sujet de grand intérêt. Moom la sax, c'est un sujet de grand intérêt. Ci paj moo gis ba pare ñu gis ni spiritualité moomu. dafa ànd ak un potentiel buy prévenir. maanaam xoddiku di wax nit ñi ne leen xoddiku leen te ba ngeen lakkaleegul. am un potentiel buy faj. di guérir les maladies. mais aussi am benn potentiel boo xam ne nii ki nga xam ne nii tëdd na feebar. dina ko jox xel wala xol bu mu muñee. lan moo expliquer loolu léegi. luy traitement yi luy santé. le soin spirituel. voilà ba tax muy mën a prévenir. nga gis ne lii boo ko defee di nga feebar. gis ni boo feebaree di nga ci mën a faju. boo defee nangam. gis ne ki feebar dina ci mën a muñ. waaw xam nga soin spirituel nga wax. oui xam nga nit ki pour mu wér à l'intérieur. ci ruuxam. comme ni ñu ko waxee mooy tax mu wér ci jëmmam. pour mu wér ci ruuxam dafa laaj lu bare. parce que ruux ak nafs li ñu soxla ci ay vitamines ak ay antibiotiques dafa bëri. parce que li lay feebar dafa bëri. donc yàlla indi la comme yi ma la wax noonu xeeti jaamu yàlla yu bëri yooyu. mais daf ci am loo xamante ni si muñ moo koy def ci nit. muñ dafa am feebar boo xam ni xamuloo ni muñ douleur. muñ douleur dafa am jikko boo xam ne muñ douleur moo koy jox nit. métit feebar am métit di ko muñ supporter la douleur. waaw bu paree bu demee ba douleur bi wér. nit ki dina yëg ci boppam benn vide benn oyof. am na lu mu dind ci moom te du ko yëg. am na lu mu dind ci jikkoom lu négatif te du ko yëg. mais bu amee seetlu tuuti dina ko remarquer. muñ douleur dafay gratter yenn négativité yi nga xam dafa ancré ci xolu nit ci ruuxu nit. parce que yooyu mooy ñëw ci xol bi après. nga yëg angoisse après bu paree ci douleur boobu loolu dafay dañ. muñ feebar kazalika mooy muñ douleur. donc muñ boobu dafa am importance. mais julli bi zikr dafa am loo xam ne moo koy def. ci nit ci jeexat daf koy alimenter. zikr en réalité ay vitamines la. ay vitamines la yoo xam ne daf lay jox benn force morale. da ngay gën a taxaw tu te sens bien maanaam nit buy zikr day gis ni dafa ubbeeku day taxaw day mën a affronter le monde maintenant. ginnaaw bi mu zikree ba pare mais bu gëjee zikr tuuti rek day faible. day commencé jaxasoo voilà day commencé dootu am courage dootu am force morale. pour mën a affronter le monde mais zikr daf lay jox ay énergie daf lay jox ay vitamines yoo xam ne daf lay permettre nga mën a affronter le monde mais julli dafay dissiper say trouble say peur julli. nit ki bu dee julli rek dafay commencé peur yi mu doon am jaxasoo bi mu jaxasoo woon. perturbation yu amoon day commencé di lâcher confiance day commencé dal day am sakina dafay def ci moom mu nekk ku taxaw ku calme ku mën a déglu et cetera mais zikr bi noonu la julli bi noonu la aj màkka bi noonu la mais jàng salaatul faatih parce que zikr bi tamit dafa vaste istixfaar li muy def haylala li muy def latif li muy def leneen li muy def benn bokk ci sa morom lu complexe la mais lu mel ni salaatul faatih par exemple wala salaatu ala nabi boo koy zikr lu bari da ngay dem ba dara dootu bëgg dara dootu la saf. lépp da lay soof salaatu ala nabi mais salaatu fatiha dafa nekk moom benn traitement boo xam dafa xaw a yaatu. dafa ëmb lu bari lay fajandoo en même temps day traité ndoo lu bari parce que moom daf lay branché directement ci yonent bi. jawharatul kamal dafa lay jox ay vitamines la
mais ay vitamines la yoo xam ne ci connaissance la jëm ci ubbeeku d'esprit la jëm da ngay gën a am xam-xam da ngay gën a am esprit da ngay gën a mën a comprendre da ngay gën a mën a dégg da nga mel ko am fatxu booy jàng jawharatul kamal bu bëri donc dafay yëg ci beneen dimension donc nit ki dafa soxla yooyu yëpp pour mën a am benn santé yooyu yëpp nag bu fekkee dafa liggéey ruuxam ak nafsam ba mu mel yooyu ba mu am énergie yi dindi vitamines yëpp dindi je veux dire infection yëpp dindi bactéries yëpp dafay am benn set benn leer benn énergie positive boo xam ne moom lay sentir ci xolam parce que ñaar yooyu ñoo branché wu ci cœur bi mooy les deux nœuds de contraction des parois du cœur bii mi ngi jógee muy le nœud sinusal mi ngi jógee ci ruux bi le nœud auriculus ventriculaire mi ngi jógee ci nafs bi ñaar yooyu ñooy créé benn pulsion électrique tëk tëk boo xam bii mi ngi jógee ci nafs bi jógee ci ruux bi bu ne tëf tëf mu commencé sentir cœur bi naan nii tëf voilà moo tax nit ki nag am ñaari sensation yooyu ci xolam ruuxam mu ko yëg ci xolam di yëg yàlla ci xolam bakkanam mu ko yëg ci xolam moo tax nit ki ci xolam lay bëggee yàlla ci xolam lay bëggee jabaram parce que en réalité ñoom ñaari ci cœur bi mais ay paramètres la bu yàlla waxee nafs mi ngi wax nafs mi ngi wax ruux bu waxee xalbu rek mi ngi wax nafs mais bu waxee fuhaad rek mi ngi wax ruux ci xol ruux ci xol mooy fuhaad ruux nafs ci xol mooy xalbu moo tax bu waxee xalbu rek di ci ëpp ay négativité la fii qulubihim seen xol ya nangam seen xol yi dafa feebar seen xol yi baaxul waaye bu waxee fuhaad rek dafay dellu ci wàllu yëkkatiku ci wàllu yàlla parce que en réalité ñoom ñaar ñoo fa daje mu nekk nag benn combat boo xam ne moo manqué bu fekkee ne ñaar yooyu yàlla dafa def ñu positif donc tu te sens bien magnifique tu te sens libéré tu es relaxé et détendu nga sentir force am confiance doo tiit doo jaaxle dara du la perturber magnifique la santé spirituelle am na solo spiritualité am na solo mais Haj noo mën a expliquer nit boppam metti mu dem seeti oustaz Babacar Thiam mu tëfli ci bopp bi mu sedd wala mu dem seeti imam Lamine Samb mu tëfli Fatiha ci bopp bi wala Falax ak Naas yi mu sedd nit ki dem boppam metti mu dem ci abbé bi mu ne ko au nom du Père du Fils et du Saint-Esprit n'est-ce pas une preuve irréfutable que le religieux et ou le spirituel influence la guérison effectivement xam nga là vous parlez du mystique le mystique c'est quoi le mystique le mystique est universel waaye le mystique est partout lépp am énergie mystique lépp laa wax je dis pas ñëpp mais lépp suuf si xeer yi béjjéenu tan yi donc ganaar yi weewu mbaam yi lépp am énergie positive wala négatif en tout cas am na énergie mystique même neefere yi lépp parce que en réalité lépp am ruux laa wax lépp xeer yi dañoo am ruux bantu garab yi xobi garab yi xasum garab yi dañoo am ruux jiw gi leneen ak leneen yaxu mbaam bi deewoon bu yàgg dafa am ruux parce que xamul tax que ce soit muy ab yax wala der wala deret wala garab wala béjjénu tan wala weewu mbaam loo décomposé da ngay gis ni c'est des molécules des macromolécules polymères boo décomposer ces macromolécules vous obtenez de petites molécules ce qu'on appelle les monomères boo décomposer ces monomères da ngay am ay atomes atome bi lan moo koy composé proton et électron boo décomposer atome bi da ngay génnee ay proton ak ay électron boo décomposer proton bi da ngay am ay quark des quarks liés mais boo décomposer quark bi vous aurez des petites cordelettes vibratoires ce qui est l'âme de la matière ce qui veut dire que la matière a une âme boobu nag benn énergie la énergie boobu nag dafa am ci lu muy dox mu ne dox ci li moo tax bu nit di ñaanlu nga gis ñu ne da ngay jël aaya bi boole kook sangoo kook reenu nangam wala xobu nangam wala béjjënub nangam parce que énergie boobu dafay bu rejoindre rek aaya alxuraan bi force mystique yi ci nekk dafay mën a permettre nit ki mën a def résultat boobu. bien sûr moo tax baatin boobu dafa nekk ci nature bi dafa nekk ci lépp. moo tax nit ñi mën baatin nekk loo xam ni jullit yi rek ñoo ko moom. xam nga li Seydi Hadji Malick waxoon Abdul Karim ni ko ba mu saxalee dugub ja ca taatu tefesu géej ga. déglul baax li mu ko wax gis nga lii nitu yàlla mën na ko seytaane mën na ko. kon xam nga ni seytaane mën na mystique boobu. njëkk la xam loolu kon. nitu yàlla mën na ko nitu seytaane mën na ko. ni ko lii du kéemtaan. xam nga luy kéemtaan mu ni ko sax ci njub
te doo ko wàcc mukk loolu nag la seytaane mënul. wallaay ndeysaan loolu la seytaane mënul waaye leneen loolu dafay seytaane mën na ko. moo la gën a mën kayfiya moo tax boo demee ci saay-saay soosu nga xam ne ñoo ëmb àddina tey. muy les maçons. ñoo la ëpp mystique. bien sûr ñoo la gën a mën jaaroo Souleymane Ba. ñoo la gën a mën yeneen ak yeneen parce que dañ koy utiliser ci beneen nature ci beneen sens mais dañuy utiliser toujours le mystique. le mystique est partout même xërëm bi nga teg nii am na benn mystique bu ci nekk. moo tax nit ki mën a dem ci xërëm def benn affaire mu soppi. bon donc n'importe qui mën na réaliser dara donc la nature est là. et puis yàlla moo nag def nag nit bokk ci nature boobu. benn waaye mas na ma ko wax dikk ni ma yéen lii moom bokkaale la jël béjjénub dara wala xasum dara wala reenub dara takk ko boole koog lii. loolu matière la loolu boo ko defee rek xërëm la da ngaa jaamu leneen. ma ne ko kon de wax nga dëgg mën naa am waaye ragal naa ne kon alxuraan ko njëkk a def de. mu ne ma nga ne lan ma ne ko est-ce que alxuraan deful loolu. li ngay wax ni mu ne ma ne ko waa Baqara lan moo waral suuratu Baqara ba yàlla ne waa Moussa rey leen nag quoi ba ñu rey nit ka ba mu leen wax dekkal leen ko yàlla def ni leen rey leen nag wi. ñu rey aw nagu xonq la déedéet nagu mel nii la déedéet nagu mel naa laa bëgg ñu di jënd nag woowu rey leen ko jël leen dagg leen geen bi dóor ko ki dee ñu jël geenub nag la ñuy dóor ki dee pour mu dekk man ko yàlla dafa soxla geenub nag pour dekkil ku dee pourquoi yàlla di utiliser geenu nag pourquoi donc yàlla dafa soxla ay mystique quoi pour dekkal ku dee yàlla dafa soxla geenu nag une bonne question voilà il faut voir ça c'est ça le mystique c'est complexe yonent yàlla Souleymane keroog bi mu waxee dañ ko indil trône ndaw sa yaa ayyuhal malu ayyukum yuxtini bi ashyaa qabla an yuxtini muslimina qaala ifritun minal jinni ana aatika bi min maqaamika la reine de Saba la reine de Saba ifrit jóg ni ko benn jinnel ni ko mën naa kaa indi bala ngaa jóg fi nga toog ifrit li muy utiliser du mystique jinne boobu xam nga lu mu doon utiliser sa puissance mooy dafay décoller fii léegi benn infraction de seconde dem ca palais ndaw sa jël trône ba indi ko mais xam naa fi nga jëm. le temps beneen a ngi nii. le temps. te bii dafa am importance. booy bi def na ma signe. beneen a ngi nii. taw dem ca àll ba. witt xobu ngeer. jël reenu dimb. nga jaxasoo ko. sangoo ko. wér. ban mystique moo nekk ci alam bi. la nature. très bien xam nga léegi dafay nekk ñaar. wérug lan. wérug yaram jëm. wala wérug dañ koo liggéey dafa am cat xam nga bokkul. xam nga dafa feebar. da ngaa siburu. ñu la sangool xobi mbanta maare da ngay wér. loolu c'est des réactions chimiques. da nga sangoo xobu mbanta bi. mu dugg ci say pores dem mën a traiter palu bi nekk sa yaram. waaye ilaa nga man kii kat dafa am cat. ñu di ko na sangoo reenub nangam di nga dégg sëriñ si di ko def. ñu ne xobu nangam boo ko nangoo dana dindi cat mu dem sang ko effectivement mu yëg ni ak ci jéego am ci moom ak lu mel ni cat. kon donc ñaari traitement yooyu bokkul bi c'est mystique bi c'est chimique. léegi bi nga xam ne c'est mystique ci nature mooy énergie boobu nekk ci mystique ci nature bi. bi nga xam ne c'est mystique ci nature bi mooy énergie bi nga xam ne moo nekk ci xob yooyu. énergie bi comme ni ma la ko waxee ci ndox bi mémoire bi mu am bul fàttali ni kii dafa am ruux moom. dafa am mémoire. yàlla bindaale na ko moom am na capacité de répulsion wala d'attraction. maanaam mu nekk loo xam ni garab boo xam ne dafay xëcc wala muy dindi wala muy dàq maanaam énergie boobu force mystique boobu moo nekk ci ay xobam. moo tax boo jëlee xobam sangoo ko mu dindi li nga doon bëggoon mu dañ ci yow. wala bu fekkee na nga sangoo am loo doon xëcc la nga sangoo xobu garab boobu mu indi li nga bëggoon mu ñëw ci yow si forme boo xam ne c'est mystique. nit ki day sangoo dara nit ñi bëgg ko wala nga am mbooloo. wala leneen. parce que garab boobu dafa nekk garab boo xam ne dafa am énergie boo xam ne day xëcc. est-ce que. moo tax bu ko nit ki sangoo énergie mystique bi. kon yooyu ñuy wax noonu dëgg la. mais bien sûr. ak lii boo ko jàngee nga réussir à l'examen. mën na nekk. xam nga yàlla bàyyiwul dara. indi na lépp. xam-xam a ngi ci lépp. alxuraan ni mu indee lépp nature bi daa nekk moom it noonu la indee lépp gis nga alxuraan nature bi la ba jeex nature bi yëpp alxuraan la. li nekk ci alxuraan yëpp mi ngi ci nature bi. kon daal la santé spirituelle moom moo ñuy may li ñu naan une harmonie benn degré d'harmonie. bu boolee corps cœur esprit ak ruux. exact corps cœur esprit ruux mais ruux. mooy esprit mooy pensée. moom mooy sentiment mook nafs. ñooy sensation ñooy yëg-yëg ñooy foi et cetera et cetera. sa kàddu gu mujj. xanaa di nuyuwaat ñëpp rek di ñaanal Sénégal yàlla may ko ndam. amiin yaa rabbi n'est-ce pas di ñaanal waa Asia yi waa Sénégal gépp
di ñaanal suñu sëriñ di ñaanal Mawlaay Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz yàlla yokk ay leeram ci fa mu nekk te taasuñ ci barkeem salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim allahumma amin yàlla nga ko yàlla defal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam